أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. mbokk yi seen mbokk la Mouhamed Fadel Gueye Touba di ziare ñëpp di nuyu ñëpp di baalu xaq ñëpp ci korite gi ñu génn di ko baal ñëpp di ñaan suñu borom mu baal ñu xaq yi dox suñu digg ak moom di ñaan ñu fekk ko ay déwén barkeb Serigne Touba. bu ko defee mbokk yi ni ñu ko baaxoo defee rek di leeral dundu gaa yu baax yi di leeral def ay taalif ci gaa yu baax yi di leeral téere sëriñ bi. bu ko defee ñu nekkoon rek ci dunduk Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ñu defoon ko ba mu jeex ñu ñaan sa borom nangu liggéey boobu ginnaaw ba nga xam ne def nañ sëriñ Mouhamadul Moustapha Mbacké al Karim ñaamoon yi nee na toppee ko noonu ba mu jeex ci kattanu suñu borom ak ci ndimbalu sëriñ bi. ñu leen di wax rek ne leen compte bu njëkk ba ñu yoroon muy Fallou Gueye l'officiel ba dafa yàqu maanaam dafa bloqué wu waaye nag yàlla dafa nañu tawfeex ak sutura ba ñu amaat beneen compte boo xam ne Fallou l'officiel la tudd soo ko bindi rek daañu la ko indil incha allah taala dañ jël vidéo yi nekkoon fële yëpp dugal leen fi pour ñu ko daan bàyyi xel di ñaan rek ngeen abonné waat ci compte bi comme na ngeen abonné woon ci compte bi pour jot ci vidéo yëpp. tey nag mbokk yi ñu war a waxtaanee koo xam ne ku tedd la ci zaahir rek ci baatin ku yéeme woon la it ku dëdd woon adduna la di doomi Serigne Touba. kooku mooy kan mooy bàyyu Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké ak Serigne Modou Bara ak ñeneen ak ñeneen. bismillahi rahmani rahim. al Cheikh Mouhamadul Amin Bara Mbacké ibnu Serigne Touba xaadalahu llahu muxtaar lahu mi ngi feeñ jamono ci atum 1891 ci Touba. waaye juróom bu jigéen mooy soxna Aminata Lo moom Tafsir Maxtaar Binta Lo ak feeñam jamono jeexital lool ci wootub sëriñ bi ak feeñam jamono jeexital lool ci wootub sëriñ bi ndax sëriñ bi dafa digal taalibe yu mag yi ñu tasaaroo ci réew mi di jottali wootub sëriñ bi akum njàngaleem ba mbooloo mu bari dikk ci yoon wi kon loolu doon na lu rëy rëy ci histoire yoonu murit. am njàngam sëriñ Mouhamadul Amin Bara ku teel a dal alquran la comme ni ko njabootuk sëriñ bi baaxoo mi ngi dale alquran ci loxol waajuram gannaaw bi mu waajuram jox ko Cheikh Ibrahima Faty Mbacké gannaaw bi la ko jox sëriñ Daam Abdourahmane Lo ak sëriñ Mbay Jaxate ñi ngi noonu jàngee na ci borom xam-xam yu bari tayib ku bëggoon xam-xam la daana ñaan lu bari yàlla jox ko xam-xam ak xikam moo taxit teel naa yéeme lool ci dégg arab ak mën a way moo tax Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké naa ko laa yujaarika fil maydaani min ahadin fil ilmi wal xilmi aw fil juudi wan nasabi ak yaroom ci loxol sëriñ bi. sëriñ Mouhamadul Amin Bara Mbacké mi ngi yaroo ci loxol waajuram bu tedd doonoon ab murid sadiq bu takkoo ndigalu sëriñam di ko liggéeyal liggéey yu rëy ba ni ko sëriñ bi digalee mu dem sannu si foofu la ab taawam Cheikh Modou Bara feeñe jamono gannaaw bi sëriñ bi digal ko mu dem Mbacké Kajoor ci atum 1910 ba sëriñ bi gërëm lu mu seere ci leetar bu siiw boobu naa ko assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh amma baad fa'lam bi annaka ya Muhammadul Amin satanaalu maqaaman yaxbituka fiihi jamii'u amsaalik wa anna kulla man ma'aka jamii'an laa yarawna illaa maa yasurruhum wa yanfa'uhum fi dunya wal aaxira wa hum yad'uuna ila xayri hisaab. yow Cheikh Mouhamadul Amin Bara na nga xam ne am nga ay place yu rëy am nga ab place bu rëy rëy na nga xam ne képp ku ànd ak yow du gis leen loo xam ne lu koy naqar la lépp lu muy gis rek lu koy bégloo lay doon te dana jëriñ ci àddina ak alaaxira te dana dugg àjjana ci lu dul xisaab alhamdulilah. gannaaw bi mu digal ko mu sanc ay daara tarbiya ci réew mi ni ko Mbacké Kajoor ak Mbacké Bari ak Daaru Rahman ak yeneen aw yarinam moom sëriñ Mouhamadul Amin dafa topp yarinu sëriñ bi muy yarub tasawuf te mooy defar nit ki ba mu baax ci wàllu yëpp te nangoo liggéey nangoo jaamu yàlla di dimbali ku mu tane dëddu adduna jublu àllaaxira te loolu feeñ na ci taarifam yu bari yu mu daa def ngir yar ay taalibeem ak yar murid yëpp di leen woo ñu tënku ci lislaam ak jaamu yàlla ak liggéey ngir fàggu lu lew ak saxoo makaarimal axlaaq digganteem ak taaliba yi ak ku dib jullit jëflante bu rafet la daa jëflante ak ñëpp di xool ñëpp bëtub yërmande di ñaan boromam naa ko waj'alni muhdiyan li ahli asri bi hurmati nabi wa haqqil asri
amma diggam ak mbokkam wax Sëriñ Mouhamadul Fadal ji leen doy na ci seere da ko wax ne lillahi darruka min cheikhin hawa rotaban qad zanaha arabun nahika min adabi wazi fadaila la tuxsa wa asgaruha ma fika min xasanil axlaaqi wal xasabi moom it wax na Sëriñ Fallu Mbàkke ne ko qad fuqta zal xalqi min ajmin wa min arabin yaa man xalaayiqahu axla min addarabi abuka kaashiful karbi mustajina bihi wa anta mislu abika kaashiful kurabi tarif na ay xasida di ci tagg Cheikh Mamadou Moustapha al Karim di ci yeesal ak jaayanteem ca moom te mu na mu jaayante woon ak sëriñ bi jàppe ko jëmmi sëriñ bi noonu it la rafetale diggam ak waa kër sëriñ bi ñëpp jàppe leen comme sëriñ bi teral leen màggal leen Mbàkke Kajoor ab dëkk la bu sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke sancoon ci atum 1880 ci toxo yu mu daa def di ànd ak Lat Joor mi ngi doyloo woon lool diisoo mi ngi doyloo woon leen sëriñ bi di diisoo ak moom ci atte yi ngir xam-xam bi ak sëriñ Mamour Anta Sali sell gum selloon ak maanoom waaye sëriñ Mamoor dawul dëkk ak moom ci benn dëkk waaye dafay dëkk fu soriwul nga xam ne bu ko Lat Joor soxlaa man koo gis ndax moom dara jàngale boo yor mbooloo mu bari moo tax mu sancoon Mbàkke Kajoor mooy jamono yi Lat Joor nekkee sugeer ci kër Xamadu Yàlla sëriñ Mamoor Anta Sali Mbàkke am fa yaari at wuy ji boromam ak xam-xam bu bari lool Cheikh Mahamadul Amin Baara ku bari woon xam-xam la lool te dégg arab lool waaye lu bari ci arab loolu bokk na ci wajjahtu kulli lillahi xaaliqina wa jaazali bi mun a rijaali wal xikami alhamdulillahi mu'ti alfadli wal karami summa salaatu ala almuxtaar bi shiyami hada wa qalbi tuula dahri shaakirun rabbi bihi wa bilisaani zaakirun shakartuhu wala azaalu a'budu fi tii wa tilka abadan wa ahmadu shakartuhu bi jasadi wa qalami wa shukruhu anni yuzilu alami waxin ne karamati xidmatul muxtaari duna nawa insha rabbi wala azaalu zaaxirami muhammadun sayyidul kawnayni ni'matuna xayrul bariyati min arabin wa min ajami lahul dijaayi fi dunya wa axiratin yaa xayra man xam nafa xusaari bi alam lam yaxluq illahu misal Mustafa abadan ñaamada ayura shawa fi shemi xat baana lil xalqi fadlal Mustafa sanadan xaddamhu rabbuna min saa'iri umam ak yeneen way yu bari yoo xam ne xajul fii sant na ay dëkk bokk na ci dëkk yi mu sanci Daaru Rahman ak Daarul Muin ak Mbàkke Bari ak Mbàkke Jong ak Guy Mbind nekk ci wetu Kokki waa Luga ba Kébémer tarif na ay xasida bokk na ci xasida yi mu taalif busraaka yaa arda tuuba ak safinatul abraar ak saadatul axyaar ak tibbul faat ak zahabul ibris ak rumtu bi ahli badri ak munawir bulyaan ak yaa rabbana antal muin ak yaa faala lima yurid ak xamdali rabbi xataya ba daaro ay jikkoom Cheikh Amadou Moustapha Cheikh Amadou Amin ku yërëm mindee fi la woon lool amul xej ak seen ñëpp la yemale woon di doxal ak yërmaane ak di dimbali fu mu toll royukaay la it ci dëddu adduna ak woyofal ko ak jaar ci saatal mustaqim ak digal ñëpp ñu jaar ci yoonu saatal mustaqim ba ni ñu ko noppee gis ak génnam adduna moom sëriñ Mahamadul Amin Baara mi ngi génn adduna ci atum 1952 adi zahiram war a toll ci 42 ans muy ñeent fukki at ak ñaar yàlla na sunu borom yokk ay leeram te tax ci barkeem ci barkeb Sëriñ Tuubaa Seexuna Ahmadu Bamba xaadimu rasul allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummati wa sallama taslima mbokk yi Mouhamad Fadel Gueye la woon maa ngi jégalu bu baax di ñaan lépp loo xam ne jum na ci di wax ne ndimbalu suñu borom la lu ci dëng nag ñun la ñun jàmm ba xew bi te ñàkk mat wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu